asalaamaaleykum mbokk internet yi IYAT TV ñu ngi leen di nuyooti fii ñu leen daan nuyoo ci seen chaîne de la vérité IYAT TV tey ñu ñëwati fi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne miin ngeen ko muy saamu sëñ Bara Khourédia ñu fiy dalal Serigne Modou Asta comme ni ñu ko présenté woon nag daanaka ñu ci bari xam nañ ko chef religieux waaye analyste politique tamit ñu ngi koy nuyu bu baax tey nag ñu bëgg a waxtaan ak moom ci ay points yoo xam ne point spécial la. ndax situation politique bi nga xam ne mooy xew Sénégal jamono jii mel na ni bari na ñoo xam ne enjeu bi dëgg-dëgg réer na leen ndax tellement manipulation bu bari ak tamit jaxasoo bi nga xam ne mën nañu wax ne système bi jaxasoo na ko lu demee ni ki mbiru Doudou Ka ak Ousmane Sonko waaye tamit jàll ba ci li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñuy wooyee invitation bi Ousmane Sonko amaloon digganteem ak président wu Guinée Bissau muy Embalo waaye dolli ci tamit li nga xam ne mooy embargo bi teggi ci diggante Mali ak yenn réew CEDEAO yi nga xam ne waxoon nañ ne dootuñu jaayanteek moom ak jëndanteek moom te dogal boobu ñu teggi ko jamono yi ci ginnaaw loolu noonu yëpp ñu bëgg cee waxtaan waaye tamit am mbir moo xam ne dabaat nañu ci ginnaaw muy li nga xam ne mooy 49 soldats yi nga xam ne jàpp nañ leen ci aéroport Mali muy ay soldats yoo xam ne ñu ngi bawoo ci réew Côte d'Ivoire ñu nekk ay Ivoiriens loolu noonu yëpp li ko waral ak jàngat bi nga xam ne sëñ Modou Asta mi def nañ ko moom lañ leen bëgg a digtal tey dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu soog a dugg ci waxtaan wi dëgg-dëgg sëriñ Modou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem mbokk ñi siifur ci chaîne bi di IYAT TV di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy siifur ak fu ñu mën a siifur ci plateforme yi nga xam ne maanaam ay jumtuwaay jokkoo la di nuyu itam Serigne Fallou Sey bi nga xam ne moo initié émission bi ak seen YouTube am bi bismillah. jërëjëf sëñ Modou kon daanaka balaa ñuy perdre du temps sax dañuy dugg rek ci dëgg-dëgg waxtaanee sëriñ Modou ñu war a waxtaanee diggante Ousmane Sonko ak Doudou Ka dafa mel ni seeni mbir dafay xaw a jaxasoo jamono bu élection di waaje dugg si waaye tamit dafa mel ni Doudou Ka moom dafa jàppee Ousmane Sonko adversaire politique am muy loo xam ne ñu ci bari jàpp nañ ne loolu du li war a nekk ndax dëgg-dëgg bu dee ñaari kuy yu war a jàkkaarloo du doon Ousmane Sonko ak Doudou Ka waaye Ousmane Sonko ak Macky Sall la te it ñu dégg ba tàyyi Ousmane Sonko wax lu mel noonu ba tey it gis nañ ci jamono yi bi ñuy waajal tabaski gi Doudou Ka jël na xar jox ko Ousmane Sonko donte ko gis nañ ci page Facebook am sax muy naxarlu delloo gi nga xam ne Ousmane Sonko delloo na ko ndax moom Doudou Ka wax na ne daan na ko jox maire Ziguinchor la ko jox waaye joxu ko Ousmane Sonko te xar mi daan na ko def avant loolu nag bëggoon nañ xam ndax geste politique la wala provocation la wala Ousmane Sonko moo manqué de sagesse loolu tamit bëggoon nañ am lu ñu ci leer ci seen diggante ñoom ñaar. waaw fi may tàmbalee rek mooy man damaa jàpp ne di jàng alxuraan tafsir ko ñoo ëpp xam-xam ci adduna bi bu ñuy def analyse itam damaa defee ne ñoom la ñuy déglu ñu wax ba pare keneen kuy wax door a wax gis nga lii sasti bi nii alxuraan daf ko leeral politologue yi nga xam ne ñoo yëngu ci islam leeral ko muy sasti bi mu jël xar mi jox ko c'est-à-dire nit ñi dañoo am ñetti méthode de combat yi ñuy combat ak seen adversaire bu mu mën a doon moo xam ci wàllu politique la moo xam ci wàllu l'islam la moo xam ci wàllu social la moo xam et cetera moo xam ci wàllu commerce la et cetera akub xëccoog bu mu mën a doon nit ñi bu ñu jógee ngir guerre ak yow ci xëccoog yow dara dañ lay imposer doole ngir xupp la bu sottiwul nag dañu lay imposer alal ngir xapp la ngir xëpp la su sottiwul nag ñu xàpp la xam nga li ma la wax ba c'est-à-dire su Doudou Ka bi ko Macky Sall di placé ca Ziguinchor ngir muy jàkkaarloo Ousmane Sonko boobu dafa woon ne mën na ko empêcher indil ko ay problème Ousmane Sonko def benn erreur ak ay militants maanaam benn affrontement am fa c'est le minimum ay militants dee fa ci APR wala ay militants dee fa ci parti côté Ousmane Sonko bi boo defee justice bi daal di ci mën a potoxlu ngir ubbi benn dossier judiciaire boo xam ne ci mort lay doon mort xam nga justice bu si ubbee benn dossier boo xam ne mort la ci wàllu affrontement ñaari kuréel comme ni mu ko dalee woon ci wàllu pire ci élection yi ca Tamba defe naa yéen a ngi koy fàttaliku ak Issa Sall kooku nit ñi faaw ñu toog dégloo ba xam lan moo waral mbir yooyu ci biir dégloo googu nag Ousmane Sonko mën na ci am problème loolu lañ ko doon tànteel sottiwul après nag c'est parce que ñoom moom doole ji mu ko doon jaay sottiwul après lan la mën a def mooy jël benn acte pour wàllu alal jox ko loolu nag riche wala guerre
man bu ko Ousmane Sonko jëloon dama koy considérer comme ki koo xam ne dañ lay ger comme ni ngay bañ a ger c'est-à-dire da ko doon ger ndax damaa defee ne nit ki ngay jox xarum tabaski da ngeen war a seq njëkk seq lu baax seq aw yiw te Doudou Ka ak Ousmane Sonko sequñu njëkk sequñu njëkk sequñu aw yiw sequñu lu baax sequñu dara lu dul jamono bu nañuy xiiroo ko ngaayoo ko xëccoo. ndax moom mu ne maire yi fi daan nekk la ko daan jox même au-delà de Ousmane Sonko mais maire yi nga xam ne daan na fi nekk daan na leen ko jox. xamuñu nag ba xam lu am loolu de waaye moom loolu la wax ci. waaw même bu ko daan jox maire yooyee d'accord naan da leen ko dama koy gëm wax boobu ne maire yi laa ko daan jox dama koy gëm ne daan na leen ko jox waaye day lii Seydina leen di wax naan kalimatul haqq yuraadu bihil baatil maire yam ko daan jox Abdoulaye Baldé xanaa ca la bokk ndax mas ngeen a dégg problème Abdoulaye Baldé ak Doudou Ka ndax mas ngeen a dégg Doudou Ka jël ay nit dajale ci aéroport bi ngir Ousmane Sonko wàcce ñu dal ci kaw mas ngeen koo dégg waaye léegi loolu moom mosu koo def Abdoulaye Baldé kon c'est-à-dire bu fekkoon dafa xoolee Ousmane Sonko en tant que maire da koy ormaale ni mu ormaale woon Abdoulaye Baldé waaye yow la nga amee njëkk ak teraanga ak def lu baax ak lu rafet te Abdoulaye Baldé en tant que maire amee loo ko Ousmane Sonko bëgg bu yiwu dikkee nga ne maanaam dama ko defal ko ni ma ko daan defal Abdoulaye Baldé loolu du dëgg da ko bëggoon a def guerre ma ak tasaaloox la bëggoon i diggante maanaam yéwénoo c'est le minimum maanaam radicalisme bi Ousmane Sonko incarné ci diggante ak moom c'est le minimum mu wàññi ko ñu bokk seen Casamance mu aw ne di politique ke aw ne di politique bu defee moom mu am c'est le minimum benn sécurité boo xam ne dana ko permettre mu dugg fu ko neex laaj kàddu ku ko neex ba mën a ñëw laaj bu amee am bu ñàkkee ñàkk ci loolu lii la waroon a njëkk waaye dafa defoon ne forcément comme ni Macky Sall gëmalee woon ñoom waa parti APR maanaam ñoo xam ne lañ maanaam parti lañ boo xam ne parti boo xam ne ñu violent lañ nit lañ ñoo xam ne amul benn mbir mu ñuy lijjanti ko teg ci loi wala ñu ko teg ci xel wala ñu ko teg ci xam-xam dip ba jëlee état du Sénégal tey amul menn mbir mu ñuy dox loolu na ci doole lañ jaar ba am ko loolu boo doon lim fii ngay fanaan loolu nag lañ def ci seen i bopp ñoom ñëpp tuul mboolem ku yëngu ci APR wala nga bokk ci benn bokk yaakaar loolu lañ def ci sa bopp maanaam lu mu mën a doon jaay ci doole doole la doon jaay Ousmane Sonko ba mu demee di jaay doole Ousmane Sonko fekk fu ko ëpp doole Ousmane Sonko bu jëloon neexal boobu noonu dana bari ñu ko ci bàyyi lool moom Ousmane Sonko itam na bàyyi xel ne maanaam radicalisme bii mu jël muy ci voie bii mu jaar mooy bi nga xam ne lu mu am ci la ko amee say boobu ma xam ne itam lu muy ñàkk itam ci maanaam moralité moo ko koy xañ wolof nag day wax ne la bay daan dundee ba màgg am ci sikkin mu ne bu ko gëmee mën na cee dund ba muy dee kon moom président Sonko il faut mu gëm ne ñii di ko woo ci ak jàmmoo ak tasaalux ay nit lañ ñoo xam ne buñ force yi njëkkoon a jël bu réussiroon na gën a si moom mi ngi ci leneen mi ngi ci yeneen alhamdulilah nag ba nga ko comprendre parce que Doudou Ka élément Macky Sall bu sañoon Ousmane Sonko ca kaso wala mi ngi ci biir suuf man loolu sikku sekkuma ci dara parce que yow nit bu fekkee dafa xëy daal di jël ab loi yóbbu ko ci assemblée ne dañuy criminaliser viol dégg nga amul dara ci koo xam ne bu doon ku ñu nawloo sax ca xeedoom bokk wala mu ku ñu nawloo ci nit ñam bokk nga mën a wax waaye nit la koo xam ne wallahu alam ñu jël ay CICEN nag jël ay police jël ay brigade de recherche jël ba ay nit ñu dul jeex dayee ci benn mel na Ousmane Sonko naa ko am prisonnier ko kese ku bokk ci Macky Sall xalaat boobu nga am ci moom te itam nag dañoo nekk gundaandaat goo xam ne Ousmane Sonko ñoom duñ ko mës a supporté gis nga yàlla dafa waa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga xam ne la tax ji dana asana daawa li si amoon yor wala si asara ko ne ko ñi la gën a bañ mooy yahood yi ak nasaraan yi ne ko yahood yi ak nasaraan duñ bëgg ci yow xataa yuradduukum an diine feeg delluwoo ci seen diine duñ la mës a sopp parce que da nga naan fekk ci gundaandaat ga bu ko yàqu Ousmane Sonko lenn rek moo ko mën a may jàmm fekkee bëgg na ko ci le plus simple mooy mu daal di nekk benn militant APR nangoo doon benn directeur général te loolu defaa loolu mu xàll lu jomb la feeg deful noonu du ma sa am ak ñoom jàmm waaw Doudou Ka jox ko xar ci diggante boo xam ne gis nañ ay revendication yu amoon mën nañu wax xawoon nañ cee dugg keroog sax gis nañu ay revendication yoo xam ne amoon na muy élèves yi nga xam ne wala boog étudiants yi nga xam ne ñi ngi nekkoon Dakar te ñu baare woon route bi ne Ousmane Sonko daf leen a war a fayal seen immeuble bi ñu nekk ñenn di wax ne Doudou Ka moo nekk seen ginnaaw te ci jamono yooyu gis nañ Doudou Ka aussi mu photo wu ak ñoom mu recevoir leen aussi ba pare ci même semaine bi mu bëgg a jëlaat xar ne da koy jox Ousmane Sonko ñaari geste yooyu est-ce que mën naa ànd tamit. waaw maanaam gis nga étudiants yooyu même boo génnee mbirum Doudou Ka teg fee nga xam ne ma influence yu leen ma nga këram yëguñu ko maanaam jëmmi fay gi mu leen ko rafayal ban loi moo wax ne leen war a fayal xam nga ñoom loolu ñu doon imposé Ousmane Sonko mooy li fi am actuellement mooy Ousmane Sonko doon bañ ba nekk maire ñoom waroon nañoo xam ne Ousmane Sonko képp ku jàkkaarloo moom naan ko da nga ñoo war a fayal te fay googu nekkul ci kayit fay googu benn loi finance boo ko autorisé amul war nañoo xam ne loolu ku joxul ak Ousmane Sonko rek yaa ngi gën a jox Ousmane Sonko dëgg Ousmane Sonko li wax mooy nañ jubal nañ leeral na fi ger jógee na fi dañ ba set wecc man de maa ngi gën a am yaakaar ci moom. est-ce que loolu du woon santas tamit. waaw xam nga man jàpp naa ne sax mën na nekk santas waaye man mën na nekk santas waaye Ousmane Sonko ci wet googu dama ni képp koo xam ne da nga ni dafa maa war a defal nangam Ousmane Sonko taxaw lànk ne du def la ba loola feeñ ci ñàkk koo defam loolu moo dig yëkkati koom ndax li tax mu dig yëkkati koom mooy tey bu jaaroon ci suuf def ko ngir am seeni carte xam nga lu muy demee
dañuy xëy génn ñoom ne waaw ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm parce que jaar na fi barki démb yaa defal nañu nangam ak nangam ñu dem lañ wax Cour des comptes wala ñu dem et cetera ci seen yu mel noonu ñu daal di génne ay rapport ne lii ak lii ci xaalis luubal na ko kii na ko lu mel ni may mën a jëy mën a nekk padduwaa lu mel noonu dalu ko lu mel noonu lañ bëggal Ousmane Sonko heureusement nag Ousmane Sonko koo xam ne la képp ko ma waroon defal nangam defaluma ko yaa ngi koy tagg yaa ngi koy yëkkate parce que loolu mooy lim digg ak nit ñi de nee na digguma kenn politicien di falu ngir jox nit ñi ay ndomba tànk wala ma leen joxal ay récompense wala ay neexal et cetera loolu sequma ko kenn léegi nag mën na nekk ay chantage man jàpp bu fekkee nag bu ñu ci dugalee Doudou Ka nga xam ne génn naa ko ci loolu dootu nekk tudd chantage li muy tudd mooy maanaam combat politique ak diaboliser nit ak maanaam bëgg a yàq daram ci diggante étudiants yi en tant que ñoom fële lañ dëkk muy Ziguinchor ñu yàq famille nekk foofa ngir ne Ousmane Sonko dana war a jàppale seen jàng jàppale leen kon yéen voilà yéen fonk ngeen ko fonk rek moom yéen ko fonk waaye moom fonku leen Ousmane Sonko moom gisul ku koy voter ak ku ko voter li mu gis mooy dëgg yénte bi waxoon naa ko fii ci sama mujj waxtaan wala c'est-à-dire mooy mbir saa su taxawee bul joxoon la ciy neex nit ak la ko ci naqar seetal la ciy dëgg bu arrangé nit ñi xam ne mooy dëgg mooy njëkk mooy mujj su arrangé wul nit ñi nga xam ne mooy dëgg mooy njëkk mooy mujj loolu rek loolu moo ci premier acte bi léegi nag boolu ci ko jox ko xaru tabaski Ousmane Sonko lay grandeur ci moom dëgg-dëgg mooy mu delloo ko bu ñu seqoon jàmm ak salaam sax soo ko joxee doo ko war a jël traverse mu jëm ci ñeneen ngir dimbalee ko ñooñee waaye Doudou Ka Ousmane Sonko mën na toog di wax Doudou Ka nee na moom Doudou Ka du dara lu ñuy wax maanaam mineur politique du ma wax ak moom mineur la ko tuddee mineur politique ak seen problème bi ñu am fee yëpp mënu koo jox xaar ma di ko jël man gis naa ne bu ko jëloon li ma la wax léegi laa lay répété naa rek du dara lu dul rek maanaam jëmmi Ousmane Sonko dafa nangu res wa ger nangu tasaalox ci dëggam ak nit fàtte maanaam mbooloo mi ko topp ak yaakaar ji am ci moom waaw kon dañuy xaw a tënk foofu mbirum Doudou Ka dañuy ñëw ci visite bi nga xam ne amal na ko diggante ak Embalo te ñu waxoon ne Embalo moom moo ko invité ñu gis tamit benn tweet bu Madiambal Diagne def wax ne Ousmane Sonko moo sàkku invitation boobu bañ gis ne tamit Alioune Tine mi Madiambal Diagne waxoon ne moo dox invitation boobu ci sàkku teefu Ousmane Sonko Alioune Tine bi gis nañu ci même jour bi mu bindaat benn réponse wax ne loolu Madiambal Diagne amul ndax audience bi président Guinée-Bissau moom moo ko sàkk woon jaare ko ci moom Alioune Tine ba mu boole leen jox ko ay coordonnées Ousmane Sonko bañ déggante ñoom ñaar ba waral audience bi ñu amee ko fii ci Dakar ndax it bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne Guinée la waaye mbir mi fii ci Dakar la amee woon mbirum audience boobu lan nga ñu ci mën a leeral seen daje bi ñoom ñaar maanaam jëmmi ki ñuy wax Alioune Tine Madiambal Diagne sax ko gën waaw lu nit dul mën a dégg ndax Madiambal Diagne moom mercenaire Macky Sall la bu leer nañ te it na bu ko laqu moom waxtu na ci Macky Sall la fare xam nga kon dèjà kooku naqaru te waxal damay faral di wax ne kenn man ab yéefar laa moo gën ki nga xam ne moom dana ab jullit laa te fekk am naa fekk la ndax ab yéefar xam nga ni ngay jëflante ak moom jëm mi Madiambal Diagne moom partisan Macky Sall la nëbbu ko laqu ko depuis trop longtemps li mu doon partisan Macky Sall gënu ko doon Alioune Tine ko gën a doon fopp dañoo wuute nuñ doone ay partisan ma jox la ci benn misaal rek Alioune Tine 2012 situation yi ñuy dund moom lañ dundoon ndax booba daa fare woon ak opposant bi wala daa fa ne ci diggante bi def médiation yi nii daa fare ak opposant bi di dem place indépendance di dem obélisque di def ay plateau ci télévision yi ne troisième mandat mënut a am di wax maanaam injustice bu am Sénégal loolee tey jii dafa gën a yokk waaye wàññiku lan moo tax nag mu dee bëgg a dikk nag jël benn position ne moom médiateur la day yéwee na ay coow na jàmm am ci dëkk nangam ana jan jàmm la Sénégal nekk Sénégal nekkul jàmm mosuñ ci xëy man de ba ma xàmmee ci Sénégal ak tey depuis 1960 Sénégal di Sénégal ba tey jàmm mosu fee xëy ba fi yan ñun ñooñu gëmal lii nañu la ñu nekk mooy jàmm te lii bu fekkoon ne yaatu na dëgg-dëgg dinaa caatal ba nga xam ne musiba ci la ñuy dund ñu bari ci ñun ci lañ judd ci lañ dee te ñun ñi bëtul ci lañ judd bëtul ci la ñuy dee fekkee ne lu projet bi Ousmane Sonko koy porte xawuñ ba transmettre ko Sénégal gépp bam daj Alioune Tine li ma la ci wax léegi moom benn problème la mooy Sénégal Macky Sall dafa jël doole jim jàpp ne moom lay mën a imposer Sénégalais maanaam lu mu bëgg ci la koy jaar mooy li ma la wax léegi ñoom gëmuñ loi gëmuñ ak mbokk gëmuñ diine gëmuñ yéwénal mbir gëmuñ rafetal dara liñ gëm mooy liñ bëgg même bu leen ko doole di may itam ñoom pare nañ pour def loolu ci misaal mooy bi mu bëggee Cheikh Karim Wade def na ko benn mandat d'arrêt la ko jox Karim Wade nekk républicain lool jógee Maroc daal di ñëw Sénégal wuy si ab convocation ba mu demee dikkaat ñu jàpp ko yóbbu ci kaso ba te waxuñ dara nit ñu lu leer Khalifa Sall la même chose bi muy campagne ba nekk woori commune bi wuti côté Tamba bi bañ ko wooyee mu ñëw ñu jàpp ko tëj ci kaso bi waxuñ dara lu leer lu dul ay buñ bokk ci ay présidentielle Ousmane Ngom bi la même chose Kolda gën lañ ko fekk bañ ko xuppee ba mu sonnee xam ne lii dégg mënu koo dégg ndax wér-gu-yaram mayu ko mu daal di rallier maître Amadou Sall et cetera ñoom ñëpp boo leen doon lim ñoom ñëpp doole lañ leen jaay waaye njariñal Sénégal taxul loolu jooju nag la ñoo transmettre Ousmane Sonko
li may wax naan maanaam moom bi tànn na 5 candidats ñu dem ak ñoom Essa Sall tànn na ko fex na ba yóbbu ko ci biir partem mu war waa PUR muy 5 ñi mu autorisé woon pour ñu dem de mu jël ka ñuy wax Idriss Seck mu fekk mu jox conseil économique social et environnemental mu jël ki ñuy wax Madické Niang sëñ bi tere na ko politique mu des maintenant Ousmane Sonko mu kereel ko dossier Adji Sarr lan la bëggoon kon moom lu mu bëggoon léegi dootul am opposant léegi nag dootul am opposant googu yi mooy dañ ko jaay doole jëj bi mu ko jaay doole Ousmane Sonko ëpp ko doole foofu ndax doole dëgg mooy doole population bi doole dëgg mooy doole xol waaye doole ngànnaaw yooyu wut ak doole nit ñooy fay ak doole journaliste yooyu jënd ak doole télévision yooyu jënd ak et cetera yooyu loolu du doole mooy nit ñi bëgg la doole mooy nit ñi nga jaral leen dee ñoom ñu dund nit ñi doole mooy nga jaral leen fanaan sa kër ñoom ñu ne ci mbedd mi dara xeexal doole mooy nga jaral nit ñi xiif yow nga lekk usunaan bu mën ànd sa njaboot gën tëdd doole mooy nga jël say doom ak sa soxna dugal leen ci oto ne dañuy dox seen soxla daal di koy caméra adduna bépp di ko gis doomi jàmbur di ko gis nangul la ko nag wàcc ci mbeddem di la xeexal yow pour nga nekk ab député après boo doon député doon jox café doon jox suukar loolu mooy doole bi mu ko jëlee doole ji sottiwut mu ne naa wut am Alioune Tine moo xam ne Sénégal comprendre uñ ko malgré koo xam ne la sama mercenaire la maa koy fay maa koy defal lépp Sénégal xamuñu ko ñu ngi ko jàpp rek benn acteur boo xam daa nekk acteur buy rassembler ay nit fekk ay problème am mu fexe ko faa jëlee comme ni ñu comprendre uñ ko ma bàyyi ko mu daal di nekk benn médiateur bi fan la ko jaar mi ngi ko jaar ci diggante médiateur bi fan la ko jaar mi ngi ko jaar ci Embalo mi ngi bokk ci association Polar International ci la bokk moom Adama Barrow ñoo ko bokk ak Macky Sall ak ñeneen ci ñoom association Polar international ku dëggu ci ñoom bu déggee li may wax dana xam naa li may wax ci la bokk moom APR kii Mballo ci la bokk moom loolu ko xam bëriwul moom lu wér kay laa la wax ñoom ñoo ne dañuy fexe Afrique Ouest bii danañ fexe ba seen association boobu kuy faloote ci ngay jógee ci seen association Polar International boobu ñoo ko wax keroog bi Macky Sall ami problème ci mois de mars bi président yu Afrique Ouest bi kan nga fi gis ñaari président nga fi gis Adama Barrow moo fi ñëw di ko massaw ak Embalo ñoo fi ñëw di ko massaw du ñoom ñaar nga fi gisoon gisaan nga fi keneen doo fi gis keneen Embalo boobu nag moom la CEDEAO jël monté ko moom la Macky Sall jël monté ko moom la Adama Barrow jël monté ko ngir ñu gisee ak Ousmane Sonko ngir mu wàññi opposant radical bi nga xam ne moom lay imposé fii Sénégal te xam nañ ni loolu bu continuer day am Guinée gii te du jig Guinée du jig France day continuer bu continuer day am Mali am na sax Mali jigul France su continuer day am Côte d'Ivoire du jig France su continuer day am Gambie moom malgré menn réew moomu ko waaye Gambie daanaka Sénégal loo ko accompagné ndax Sénégal accompagné mooy Macky Sall mooy jox Adama Barrow directive muy appliqué loolu rek comme borom doole jàkkaarloo ñu moom moo ëpp leen doole ñu ne nañ ko wàcce moralité ci misaal li Seydina Hadji Malick wax ci Xilaasu Saab dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàlla dogalee nee na muy necc waa Màkka di woote la muy woote mbir may gën a dëgër xam nga nuñ mujj def min xisatan nañ mi abo rajihina ilaa naxwil ahali c'est-à-dire dañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngay jaamu xërëm ya waaw ñoom loolu lañ gëmal nit ñi de dañoo gëmal ne Yonent mi ngi jaamu xërëm comme ma ngay jaamu xërëm ñuy ànd ak moom di jaamu yàllaam ji ñan nekkoon xabasa daal dañu bisi affaire doon benn biñu dikkee lañ xam ne lii ay nar la mooy tilkal xaraa nii xul xulaa wa inna safa xatahunna la turdaja boobu noonu ku ne jàng waaw foofu la ñuy woo Ousmane Sonko ngir ñu coaliser ci mbir yi maam opposant radicalisme bi mu def ci bopp Sénégalais ba Sénégalais yi bëggatuñoo gis la fi nekkoon mooy 1960 depuis Senghor depuis Abdou Diouf depuis Abdoulaye Wade et cetera loolu lañ bëgg mu wàññi di opposé wu ne Abdoulaye Wade daan opposé woo maanaam di wax ne courant bi dafa seer ceeb bi dafa seer nanga ma waaye du laal ay ressources naturelles ni nga xam ne noonu la Macky Sall mi doon opposé loolu lañ bëgg Ousmane Sonko ci lañ koy woo ndax wet gañ koy woo muy wetu doole xeex nañ ci ak moom bu mu ëpp leen doole leneen lañ bëgg mooy di fatoog moom dugg ak génn di fatoog moom dugg ak génn ba nit ñi jël seenam xel génn ko ci moom ne kii naa fekk la moom ñoom a yem ci misaal Idriss Seck 2007 bi ñu defee campagne bi ñu defee élection présidentielle kan moo jëloon deuxième Idriss Seck bi mu fatoog Ablaye Wade ca palais ba fatowaat ak moom ci palais Allah di ko muy dama ko ñëw ba nit ñëpp xam ko bañ demee 2012 lu mu jël du 7% lan moo ko waral gis nga politique dafa am nu ñuy dompatee benn leader politique mooy yow en tant que président boo fekkee da ngaa jaar foo mën a jaar ba mënoo koo dénigrer mënoo dox diggam ak nit ñi confiance nit ñi nga yàq ci moom nan nga yàq confiance nit ñi mooy da nga koy woo ci néeg mu mel ni yéen a ngi waxtaan di nas ay pexe fekk waxtaan la nas leen ay pexe Adama ki ñu wax Embalo Omar Sissoko Embalo boobu noonu yàlla seere na ak yonte bi amut lu mu wax ak Ousmane Sonko mën ko cay convaincre Ousmane Sonko itam wóorul mu ne ma ne ormal Alioune Tine moo tax mu dem wuy jóg te Alioune Tine nag yooyowul orma est-ce que du kon Ousmane Sonko tamit day dox ci lu mu xamul loo dañ ko tegal piège boo xam ne moom nandu ko boog waaw man de xamul dëgg-dëgg li ci logique bi ko gars yi woo tamit logique moom pour man des na koo comprendre à 100% parce que wolof day wax naan maanaam noonu démb su nekkee xaritam tey rek xam daa jugul mooy Ousmane Sonko Alioune Tine nag ay ñu mel na ñoom bu ñu sañoon ma nga ca kaso bay nelaw Macky Sall dara du ko empêché moom 3e mandat
waaye actuellement xam nañ ni Sénégal ci situation yii muy tox nii su continuer Macky Sall 2024 mënut a gañe te ñoom ñii doon ay pas liggéeyuñ dara seen bamba de masse loolu day dañ xam nañ ko bu baax a baax même bu Karim Wade ñëwee sax day dañ lii lañ caaxaan yii Macky Sall la nekkee moom lañ bëggul mu jeex te Alioune Tine itam benn affaire nekk na ci mooy moom lan moo tax bi ñuy tëj Ousmane Sonko ci mois de mars bi dégg ngeen ko ci mu wax candidature Ousmane Sonko bii ñu annulé ci benn bokk yaakaar naanaam ne mënut a bokk parce que suppléant ñoo dem dégg gis naa ko sax de muy wax ci soxna soosu journaliste boobu noonu xaw ma Astou Ndione dégg naa ko ci muy wax waaye lam cay wax boo ko gis naa xam ne nii kalimatul xaq yuraadu bihil baatil lu mu gëmul dara la parce que daana jël ay nit ak avocat internationalisé guerram jamonoy Abdoulaye Wade xeex bi ngir ñu xam ne Abdoulaye Wade doonul ab démocrate doonul ku bëgg Sénégal doonul ku yéene Sénégal jàmm doonul kuy xëy ngir population sénégalaise bi xëy am dund bi gën loolu da ko daan def tan moo tax tey jii mu ñëw nag bëgg a nekk benn médiateur boo xam ne duñ ko wax wallahi wa rabbil kaaba Ousmane Sonko maanaam jëmmi Alioune Tine Madiambal Diagne ko gën fopp ndax Madiambal Diagne ñun ñëpp xam nañ jëmul fenn kooku noppal nañu léegi nag ki jëmul fenn ba pare bëgg ndax nit ñi war na damaa jëm fenn kookoy musiba mi waaw tamit laajoon naa ko jamono bee weesu est-ce que tamit Ousmane Sonko kon ñi koy xelal tamit jërul mu xoolaat leen ngir léeg-léeg dinañ ko tegal piège yoo xam ne daanaka bu ci duggee ba ci biir perte lay nekk ci moom moom boo xoolee sax en réalité du ciy gagné dara te loolu noonu yaakaar naa ne ay conseillers tamit war naa mën a am conseil yoo xam ne yu expérimenté la yoo xam ne dinañ mën a xam enjeu yi nga xam ne moom la ko gars yi bëgg a dugal pièges yi nga xam ne ci lañ ko bëgg a dugal jàpp naa ne war naa mën a am ñoo xam ne dinañ ko mën a encadrer ci côté boobu est-ce que jàppoo ne tamit Ousmane Sonko dafa xaw a moyen ci côté ay conseillers am tamit. xam nga jëmmi Ousmane Sonko café gu fort la gars yi dañ ko bëggoon a naan maanaam mu fort ñoom mënut a jàll ñu ne nañ waa Alioune Tine mu njaral leen ko ba mu woyof ñu mën koo naan fii na ci njar ko lañ nekk njar moomu nag xamul tax du yomb mooy ñi ko yàlla booleel ñoo ko gëm gëmin goo xam ne moom lu mu leen wax lañ gëm fi ne bu demoon ca Macky Sall nii guddi tey génn ne nangam laa ko wax dañ koy gëm de par rapport ak bu keneen jékki-jékki kon benn litre dañ ca Macky Sall bu di ko wax dañ naan ko yow dal dem nga fa rek la ngeen waxtaana ñun kenn xamu ko bàyyi boo nga jégal ñu ko rek loolu noonu dong la demee amaana bu dee côté conseil yi ngay wax man gis naa ne xam nga njàngum tubaab benn problème dajee nekk maanaam ñoom dañ lay jàngal li ci kayit bi nga mokkal ko xam technique yi ci nekk nga mën koo décortiquer waaye ginnaaw bi nag dellu ci sam xel di xalaat problème boobu ñoom dañ koy am ndax li tax ñu koy am mooy li ñuy wax formation bu ñu la ko defalee dañ lay tënk ci mbir ne la lii nii la lii day weex lii day bul lii day son nang ma ki nang waaye du ñu la jox liberté nga it laa xam ngay xalaat moo tax diplôme boo ci mën a am léeg-léeg boo toogee ak ñoom di wax da nga xam ne ñii nii ba tey dese nañ leen a tinki daal tinki wuñu leen 100% ci ñuy xalaat moo tax conseil man gis naa am na problème conseil lool Ousmane Sonko gis nga radicalisme bi muy woote du ko jox comme xar mu gedd yonte bi def na ko am na benn waay bu mu laaj sakkaat ku ñu wax saxla ba ca Badr la bokkoon saxla ba boobu noonu bi ko yonte bi laajee jox ko aaya bi mu xool ne lii bon képp la bu may fayu bon nan la def daal di ko bi Seydina leen ñëw wax ko yonte bi ne ko sawaay kat nangu ta joxe bi mu demee ba xelam yedd ko mu jox ko yonte bi da ko gedd parce que kilifa daa moomut su tayee mu ànd ak kii bu ëllëgee mu daal di reconnaître kooku àndaat ak moom moo tax xar mi mu gedd foofu laa koy delloo dama cee d'accord 100% dama cee d'accord jikko ju rafet la macha allah waaye nag jëmmi gaa yii ay Alioune Tine Omar Imbalo yow naka ngay imaginer diplomatiquement ndax diplomatiquement laa leen di laaj nangu na benn président de la république dem ci am réew fekk fa un opposant très radical mu di ko recevoir ci lu dul ndigalul président ba ko taxoon a jóg xalaat leen loolu ndax lu mën a nekk la mënta ne loolu c'est impossible c'est-à-dire mooy jëmmi loolu diplomatique yi da ko nanguwul amul benn président bu am droit jógee cim réew dugg cim réew fekk fa benn opposant radical di ko recevoir loolu mënta ne te président bi àndu ca yow président en tant que tel sax bala ngaa dem cim réew faaw nga am autorisation réew ma nga jëm ret na di gis opposant maam audience bii Macky Sall moo ko soxla te li tax mu sàkku ko soxla ko du dara lu dul rek bëgg sa waay doole ji mu koy sëf mu wàññi ko ndax Macky Sall bu doon Ousmane Sonko wax jam daan wax dérangé ko waaye gis naa ne Ousmane Sonko doon wax léegi Sénégalais yëpp dañoo maasa di ko wax ba pare wéer ko ci kaw waxe Ousmane Sonko maanaam force bi Ousmane Sonko di doxe di jàkkaarloo moom ba ñu ci bët bu ñu saañam ger def na ko ci mboolem Sénégalais yëpp ñoom ñëpp jël même méthode combat boobu jàkkaarloo ci ak Macky Sall moo tax Macky Sall bëgg njar café gi ba mu woyof mu mën koo naan njar gi mooy Ousmane Sonko dong la bëgg mu wàññi Omar Imbalo anak moom waaw suñu wëllëre nga suñu gaayen nga voilà affaire diplomatiquement et cetera Ousmane Sonko mën na toog ak en tant que mu defee ne toog naag benn président léegi reconnaître nañ ko international waxtaan nañ ay question politique nationale internationale loolu daanaka Ousmane Sonko sax yeeyu ci parce que lu tax yeeyu ci mooy lu ñu fa mën a waxtaanee itam bu Omar Imbalo ñibbee
application du ci am ndax yorut ab décret yorut ab signature yorut dara kuy ñibbi si Ziguinchor dong la di signé ci seen 9 compétences yooyu maire am moo tax loolu war naa xalaat bu baax xam ni kii di wax ak moom maanaam nit la ku ñu sant ngir mu nangu ngànnaayam ngir bu Macky Sall jugaatee bu dooraatee mu daal. waaw dañuy ñëw ci embargo bi nga xam ne teggil nañ ko Mali ñu gis ne xawoon na indi ay jafe-jafe ñenn ñi sax yenn experts yi wax nañu ne pertement bi dëgg boo koy xool mi ngi féete ci côté Sénégal ak Côte d'Ivoire ndax seen marchandise bu bari foofu la daan jaare d'ailleurs am na ay chauffeurs yoo xam ne sax mujjee nañ jóge doon ay chômeur loolu it terewul woon ñu doon ko maintien mais dem nañ ba benn jamono muy semaine bi ñu génn ñu jékki-jékki dajee fële ca Ghana teggi embargo boobu noonu yan leeral nga ñu mën a jox ci loolu tamit. maanaam jëmmi perte bu Sénégal am ci lu mel noonu Sénégal amu ci benn perte Abidjan amu ci benn perte te loolu dinaa ko leeral ma gis nga jëmmi suñu état yi ne ko France tabaxee sóoraale wuñ ci citoyen bi ngir maanaam da doon liggéey ñàkk na liggéeyam Sénégal perte na loolu état yi organisé wu moom seen bopp koy def Italie boo demoon tey benn place képp bu fa dajee état bi moom yëg na ko tey ji yéen ab police du xëy seeni place ne leen joxe leen impôt sangam ngeen bañ mu ne xomb ci kaw xomb tëj ko demee wanam orange ne fee di bénéficier ay milliards di ko yóbbu te du fay dara amu leen fi seen place sax matul 300 000 ñu ne leen lomb ci ko xomb ngeen fayut maanaam ñu tëj ko maanaam EFAS ne fële autoroute boo xam ne Sénégal moo ko tabax mu jël ko garde ajoo ko di bénéficier du yóbbu France dañu jox 1000 francs par at loolu yëgu leen ko Sénégal pertul daal maanaam loolu Sénégal pertul ñun population buy perte ak buy dee buy feebar buy xiif loolu du problème suñu état yi loolu il faut nit ñi xam ko nañ bàyyi naan ay économie Sénégal amul ay économie yu dox kat di économie Sénégal pour mu baax xam nga ci lan lañ koy nattee ndax maanaam li ñuy wax bâtiment public bi ndax mi ngi am ay chantier maanaam Turquie marocains yi français yi et cetera ndax ñoom ñi ngi gañ chantier état ñi ngi am bénéfice état mi ngi respecté di leen fay yaa ngi dégg ndax maanaam Adama Bictogo bi mu defaree suñ carte électeurs yi waroon koo defar jubóowu ñu nga fay ko 8 milliards ndax loolu respecté nañ ko normal ndax convention internationale yi nga xam ne ay mbirum góor jigéen la ak ay et cetera ndax yooyu ñu Sénégal respecté nañ ko loolu mooy suñu développement de loolu la ñuy tuddee ñoom suñu PIB nga mi ngi avancé loolu la ñu tuddee suñ croissance de loolu la ñu wax waaye jëmee suñ croissance waaye waxuñ maanaam en tant que sénégalais bi ci pouvoir d'achat am tey ji da nga daan liggéey am nga xëy tey ji lu dëkk bi na xare na loolu doon problème déedéet loolu problème état yi de chauffeur bu ñàkk liggéeyam Mali kooku Sénégal faaliwu ko chauffeur bi xëy daw accident day Sénégal faaliwu ko il faut ñu xam loolu xam nga lu Sénégal faale mooy lu France bëgg mënu ko am loolu mooy problème Sénégal ndax waxoon naa ci 11 secret yi ñu waxoon ak ñoom mooy dañu ne chaque ressource naturelle bu génn Sénégal France ko moom su ko xoolee bëgg ko ñu door ko jox amuñ droit jàng fenn fu dul France amuñ droit daal di former suñu sénéro fenn fu dul France amuñ droit jëfandikoo lu dul xaalisu France amuñ droit at mu jot ñu def suñu évaluation lu suñu alal toll ñu jël benn wàll jox France mu denc li ci des moom mu téye ko di ko dompate nu mu ko neex ñu wax ko suñu état de financier nu mu toll mu ñuy tëddal yoon nañu ko jaarale lii la ñuy wax suñu développement lii la ñuy wax suñu économie loolu économie Sénégal boo bëggee dégg waaye du jëm population bi la de Sénégal bu doon population bi ñoom ñooy économie amu fi ndax feebar dégg mi ngi sibiru daa amate fenn fu muy rey ci àdduna amatul barki démb la ñu indil fi ay sànq dañu ko séddale àdduna foofu la tollu fi barki démb la ñuy indil fii ay poste santé bu ñu demee nit ñi ci perron yi la ñuy tëdd ngir ñu faju na àdduna foofu la toll doo ko weesu bu yàgg ñun ñoo fi ne te loolu France moo ñu ci tënk ci lu mel gis nga problème Mali bii France ne woon day dëgër bopp ndax daa bëgg jël liberté am dama yoonam tëjal leen ma ko xiifalal leen ma ko su sonee dana wëlbati ko ñu gis na Mali yoon wi mu jaar mi ngi am ay collaboration ak ñeneen yaa ngi dégg ñu gaaw trouvé benn waxtaan ngir mën a lijjanti ko te waxtaan boobee ay promesse rek moo ci ne Abdoulaye Wade ne noonu promesse moom ku ko gëm dong la concerné Assimi Goïta déggut li may wax Choguel Maïga déggut li may wax waaye yàlla def ci xelam nit koo xam ne dina mën a wax lu mel ni lii may wax mu jëfee ko ñoom dañoo tegg sanction yi ngir lan nañ ne maanaam bu présidence yi mën nañoo bàyyi ba bëgg ko organiser maanaam ci comme ñetti at yi ñu war a toog ñoom suñ ca yeggee léegi Choguel Maïga du bokk mooy premier ministre bi Assimi Goïta du bokk bi ñëw ñu nangoo ne duñ bokk léegi ñoom ci lañ leen door a teggal waaye léegi yow sëñ bi lan moo tax ñu ne Assimi Goïta du bokk dafa rey nit ña dafa lekk seen alal dafa leen a tëj dafa terroriste dëkk bala daa nekk terroriste dëkk fa xam nga lu tax ñu ne du bokk maanaam vision bii mu am ak xalaat bi ak maanaam idéologie bii mu am ci France lañu bàyyi dañoo xam ne même bu bokkee malien dañ koy fal te bu ñu ko falee démocratiquement day gën a am sécurité ci contrôle pays ba day gën a am doole ci mën a génn France dëkk ba ci loolu yi lañuy moo tax ñu ne ko ba mu bokk moom mu ne waaw nangu naa du ma bokk waaye na bañ même buñ ci eggee nan leen waaw bañ àgg ca mu ne maa waxoon waxee du mujj fenn parce que lu tax moom réew ma moom dafa dëkk
sañ naa am na droit jiite ko am na droit ci constitution bu jiite ko même Sogel Maïga aussi la même chose nañu bañ nañu bokk ci élection nañ respecté CEDEAO man xam naa ne daal nit la ñoo xam ne da nga naan ñi benn association la boo xam ne benn association la boo xam ne maanaam préserver intérêt France moo ko fi bàyyi association la boo xam ne préserver intérêt président yi nga xam ne ñoom ñoo yor mbir yi di doxal waxoon naa ne Laurent Gbagbo Alassane Ouattara mosu koo gagné man am na bis ma seeti benn taalibi wallahi rabil camp Côte d'Ivoire lay liggéey dafa ñëwoon jamono boobee bi problème bi amee ma seeti ko toog ak moom ci ni leen Alassane Ouattara ni leen Laurent Gbagbo doon def ma ni ko ba xam ngeen Laurent Gbagbo gagné wu leen koo keroog daf ma mere ba may ba may dem joxuma di parce que li ma meree mooy man dafa defe ma waxe ko ñàkk yërmande la ci laa xamee ne ñun africains yi ñun nit lañ ñu con lañ xamul tax ñu con c'est-à-dire mooy jëmmi ki nga xam ne en tant que africain ñu gëmal ko ne ko Laurent Gbagbo mii baaxul xam nga lu ko waral Ablaye Wade en tant que président de la République bu Sénégal moom moo jël kii Alassane Ouattara mii di ko soutenir di ko jàppale di ko jox xaalis yóbbu fa ay soldaaram yoo xam ne ci turam lañ fa demee ba mu nekk ci hôtel ba ñan ñoo ko doon garder du tur sénégalais mi ñoo ko doon garder dégg nga moo ko doon finance di ko jox xaalis ba muy dem di campagne du fii la jaar Sénégal waaye léegi yow en tant que président da ngay toog yow Laurent Gbagbo benn président sa mbokkum président toog fi wet France di ko jox ay directives muy appliqué muy jël benn président bëgg la ko imposé en tant que opposant di nga toog di ko seetaan léegi nag moo tax mu daal di jël ses souris daal di koy seetal ci Sénégalais comme Ablaye Wade seen kilifa mu daal di koy def ngir laal Ablaye Wade loolu la ci jublu ngir laal Ablaye Wade continué ci loolu Ablaye Wade benn mercenaire français la woon boo xam ne ci mujj ak ayam nu mu mën a neexalee France bàyyi ko moom 3e mandat rek doon na ko def ngir ne dem na Tripoli ca Kadhafi daal di wax ne Kadhafi mënu la ko ne di jël réew mi bàyyi réew mi dem du Ablaye Wade wax na loolu Ablaye Wade ñaata yoon la woote Kadhafi fekk ko fi Ablaye Wade ñaata yoon la soxla xaalis Kadhafi jox ko parce que booba Nicolas Sarkozy moo ko bëgg mu defal ko Nicolas Sarkozy moo soxla Alassane Ouattara waaye léegi même Alassane Ouattara du nee nañ moo gagné sax Laurent Gbagbo ba mu dem waaye léegi constitution ba ne woon kuñ gagné da ngay dem constitution boobu moo ne ko am 2 mandats da ngaa war a dem Alassane Ouattara amul 2 mandats jël 3e nekk ci nii di ko doxal ndax dégg nga France wax ci ndax dégg nga journaliste wax ndax dégg nga benn organisation internationale wax ci waxuñ ci c'est-à-dire mooy ñun dañoo ñàkk fayda ba nga xam ne ñun en tant que les africains jéemu ñoo xammee sax ci yoonu ñu France di dugal ngir maanaam yàq suñuy réew tasaare suñuy xeet tasaare suñuy mbir yàq suñu diine et cetera yàq suñ ngor yàq suñ lépp. waaw ñu gis ne tamit ci même semaine bi gis nañu lu mat 49 soldats yoo xam ne jóge nañ fële ca Abidjan wàcc ci aéroport Mali ba ñu wax ne arrêté nañ leen ci yenn sources yi sax ñi ngi wax ne dañ doon entamé benn coup d'état boo xam ne moom lañ bëggoon a def ci Assimi Goïta ban jàngat nga def ci loolu. jàngat bi ma ci def de loolu moom xam naa ne il faut ñu gën a dolli ci vérifier information yi bu mu gën a leer ndax bu dee dañuy def tentative coup d'état ci yoon wi ñu ko jaar. kon ñi ko doon def moom doonuñu ay professionnel moom. waaw te jàpp ma ne coup d'état actuellement France dina ci monter benn te du ko def avec la professionnalisme. ndax en tant que militaire bu ñu yónni ngay jaar ci benn aéroport boo xam ne aéroport képp ku fa jaar dañ lay déclarer ak koo mën a doon. da ngay joxe ay formalité da ngay jaar ñu tamponné ko vérifier say kayit. kon coup d'état kuy def coup d'état est-ce que foofu ngay jaaree. ñu ne tamit jàpp nañ leen ak ay armes lourdes armes yu am doole tamit. waaw armes yu lourd yooyu ba tey li tax du ma ko man daal xam nga loolu mën naa nekk. waaye xam nga ci xalaat coup d'état ku ci xalaat laa la wax de ko xam aéroport yi. ni muy doxee. ci ko xam ni muy doxee. bu baax di nga xam ne maanaam avion bi mën naa décoller Côte d'Ivoire. xam nga ma la bu décoller Côte d'Ivoire mën nañu jël ay armes parce que fa état boobu bu fekkee ne moom bëgg a taxawal coup d'état bi moom amul problème foofu contrôle du fa am surveillance du fa am. waaye nag dina benn avion buy naaw jëm ci aéroport te du déclaré ne maa ngi ñëw amul. du waxee ne destination sangam laa am amul. bu dikkee itam avion boobu noonu bu wàccee il faut ñu vérifier maanaam jëm yi nga xam ne ñoo nekk passager. coup d'état nag maanaam ki koy def te il faut mu jaar ci benn porte boo xam ne faaw ñu vérifier ko boobu coup d'état pour mu réussir dina jafe. mbir mi damaa jàpp ne il faut information gën a am li ma ko teg dëgg-dëgg nag. mooy dañoo bëgg a focaliser nit ñi wala maliens yi. ci tentative coup d'état boobu fekk ña ngi ca beneen boo xam ne ci biir réew ma lay sosoo. waaw ci biir réew ma lay sosoo bis bu ñu toppee nag maanaam information yi d'accord naa de am na waaye bu ñu toppee information yooyu continuer ci. maam leneen nañ xew ci biir réew mu loo xam ne duñu ci bàyyi xel te loola moo leen di faagaagal. France mosul def benn coup d'état bu ci Afrique daal di jël ay troupam envoyé ko wala mu jëlee ko ci beneen réew. déedéet mu mën a door rek waa réew ma la yëkkati bañ jóg ba noppi mu door a ñëw participer. def ko si demal ca Patrice Lumumba ba ko Belgique di def nan la def dafa jël Mobutu jiital Mobutu def ko caay-caay
demal nga dem fa ñuy wax Kwame Nkrumah Ghana noonu la ko France def demal nga dem ca Burkina seen président boobu ñu wax Thomas Sankara nan la ko France def dafa jël Blaise Compaoré la jël monté ko comme coup d'état et cetera et cetera demal nga jël Mahatma Idriss Déby bii nii ba tey ji waxuñu rey Idriss Déby waxuñu ko de man damaa gëm ne Mahatma Idriss Déby moo ko rey ànd ak France malgré doomam la man lu laa gëm du doomam la jum jur xàqan doomi magam la da ko adopté te moom ba mu taxawee amoon naa benn vidéo yoo xam ne dafa ne France mu jungi ambaat nii jamono yi ah mooy ki fa nekk jamono yi mooy ko fa nekk jamono ji waaw léegi moom gouvernement transition la taxawal nee na 5 ans lay toog 5 ans yi dañ bañal Assimi Goïta la tax ñu nangul ko koy araamal ko koy parce que ñoom ñoo ko fa teg neen itam ci 5 ans yi pour mu mën a toog 5 ans door a def élection neen da ngeen may xaalis du loolu la wax da ngeen may jox xaalis bu doy ma jël ma yor dëkk ba nee na itam da ngeen may jàppale ci ay matériel de guerre da ngeen may jàppale ci ay ci dundu baar yi da ngeen may jàppale ci professeurs yi may jàngalee sama dëkk yëpp wax na ko ñu ne ko d'accord ba pare nangul ko juróomi at Assimi Goïta moom daf na leen may leen ma rek benn 5 ans ma def gouvernement transition ngir jëmmal suuxat wéral dëgëral aada ak cosaani Mali ba Malien ñu moomaa seen réew ñu ne ko du fi amee mu ne kon ñetti at laa bëgg ñu ne ko ñu bañ ba yàgg ñu ne kon bu fekkee nangu na doo bokk ci présidentielle yi di ñëw ba tey garaawul jëlal c'est-à-dire mooy dafa am nit ñu France soxla ak ñu soxlu ñun ku ñuy gouverner téeméeri at ak junni at ak fukki at ak menn at ñun ku jóg ngir suñuy intérêt sa dëkk bu doon benn bis France du la may nga gouverner ñu ko ku jóg ngir maanaam intérêt France bu doon 100 ans France d'accord na nga gouverner ko loola neex defal ba daaw fukki nit ak juróom-ñaar day nañ fi journaliste yi taxaw fii loola neex ñu di ko wax mel ni kenn teew barki de moo ñaar ñetti nit dee nañ ñu taxaw fii wane ne maanaam Moussa Fall jël am na ndam di ko assati ak di ko dugal ci seen groupe bi ak di ko def ci YouTube bi di ko ci ñu dee nag tey xoolal tey ku ñu ci rayoon si doom anam am réew kañ lay dem ba àgg foofu force de l'ordre bi nga xam dañ ko jëloon ngir muy aar les populations dégg nga ba may population bi ne ko saa soo bëggee manifester ñun may nañ la ko te ñun ñoo lay encadré dara la ci fekk ñu di la rey ñu xëy mel ni Rwanda ak Sénégal ñoo doon xeex Sénégal rey waa Rwanda Rwanda si xëy di ko di leen bàkk di leen tàggaa ko joobe xalaat leen niñ ko defee suñu bopp ba ñun ñu nangu ko barki démboo Njaay la ñuy wax fi ci wàllum xeet loo xam ne la nee naa gars yi pièce la boo xam ne man sax dugg na daanaka kenn mucc ci Ousmane Sonko ñu ne léegi def na waaw wàllum joolaa yi Ablaye Wade Macky Sall daa bañ joolaa nangam ak nangam yéen nangam ak nangam dégg nga parce que affaire xeet lay woote te ñoom fàtte nañ ne Aliou Dembourou Sow waxoon na ko fi nee na ñun pëli nañ jël jaasi fàtte nañ ne Malick Sall wax na ko fi yàggut fàtte na ne Penda Ba wax na ko fi yàggul fàtte nañ ne Gaston Mbengue nee na nañ rey ñi sant Dias taal leen loolu la wax de Alaaji Mansour Mbaye nee na yow Abdoulaye Diouf ku la gis xam ne lébu nga Dakar nga dëkk sa ñuulaay bi ku la gis xam Dakar nga dëkk c'est-à-dire kon ki xees ma moo fi dëkkul léegi loolu kenn wax na ci te ay mag a koy wax ay kilifa koy wax te Ousmane Sonko li mu wax effectivement noonu la demee dafa am lu ñuy wax takkala nit ñi ci wàllu xeet parce que manifestation bi am na Dakar te ka fa dee par incident la dee dafa dee ci matelas yu tàkk ab la crémation moo ko taal kooku bu ñu doon def enquête maanaam jëmmi police yi mën nañ ci am bañ am sax responsabilité bu baax a baax ndax tiiri wuñ bal réel mu jëm ci moom ñu dóor ko ci dënn wala boppam luñ ci def bariwut waaye ñañ rey sigé dañ leen xool ba mu neex na ñu tiire leen li tax tiiri wuñ waa Dakar tiiri wuñ waa Dakar li tax ki doon xëy si wal fajiri la wax ne dama am maçon laa damay xëy di liggéey jëm si te kër góor gi gendarme bi woo ma ne ma foo jëm ak damay liggéey noo tudd ma ne ko diw noo sant ma ne ko gujaa bi mu ne ma kon ab joolaa nga ma ne ko waaw mu ne ma yéegal wal fajiri ko teg yàggul mbaam jaay balance ma nga fa léegi nag journaliste yi di yëpp ñu bàyyi ko nag ne Ousmane Sonko waaw day indi wàllu problème wàllu loolu affaire loolu du débat sax ñun ñi ci débat ñëpp li borom xam-xam naan kullu ahlil hasri xumrun wa ana minhum fatruki tafasir ji ne maanaam nit ñëpp ay dof lañ daal ne man sax ci dof yi laa bokk ndax dañuy toog di débat ci yoo xam ne ku ñu yër tey boromam xel da day xam ne noppi ci sax moo gën di ca wax jërëjëf sëñ Modou ñu ngi lay santati comme ni ñu ko daan defee ñoo amoon ko fii tey ci poñ yi nga xam ne indi woon nañ ko ngir bëgg mu yaatal ci xam naa ne ci biir poñ yi sax yeneen poñ sullee ko waat na ci yoo xam ne matot na émission waaye dinañ ko noté waat pour beneen yoon su ko defee dañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko jox kàddu gi mu tàggook mbokki internet yi ñu soog a tëj émission bi. waaw ñu ngi leen di siyaar sëñ Fall ñu ngi lay siyaar di siyaar waa Yaa TV rek di am benn message bu gàtt bu ma bëgg a jàllale muy suñu dëkk bi ñàkk ndox mi metti na lool ñàkk nañ ndox ba jéggi dayo daanaka ay weer a ngi mënuñu amoon ndox ci ñu ngi ci Touba Samuk sëñ Baara Xureja ñaari forage a ngi nii ci suñu wet forage bi mi ngi servir jànnatu di servir Madina servir fépp te ñu mënuñu am ndox metti naa ñun lool wasalaamu aleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf loolu tamit daanaka xam naa dinañ ci def benn reportage sax ñëw fii xool secteur yi nga xam ne
fi la ñàkkum ndox mi gën a yaatoo ndax ci suñ programme la bokkoon depuis biñ ko déggee ñu ne diggante jànnatu ba wet gi yëpp amul ndox loolu tamit day lu doy waar te dëkk boo xam ne daanaka ñu ngi wax ne mooy deuxième ville le plus peuplée du Sénégal kon dëkk boobu tamit ressources yi nga xam ne mi ngi fiy génnee rus nañ ko sax communiquer wala ñu ngi koy nëbb nit ñi bëgguñu ñu xam ñaata moo fiy génne ci ay milliards par année wala par weer wala par semaine kon yaakaar naa ne besoin yi nga xam ne mooy population ñi fi dëkk ñoo koy am yëpp waroon nañ ko mën a satisfaire ndax it population lañ boo xam ne wax dëgg yàlla ko xam waa Touba xam ne population bu yaru lañ wax dëgg yàlla duñu manifester duñu revendiquer bu ñu waxee rek mooy sonn nañ lépp lu ñu wax rek mooy sës nañ donc nag kon autorités yi dañ leen ci lancer appel di wax ne nañ ñu leen jàppale ci ndox moomu mu parce que ndox it mooy àdduna mooy dund ñu ngi leen ciy lancer appel ñoom ñëpp képp ku ko dégg rek nga def ko muy sa yitte bopp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah